asalaamaaleykum mbokk yi histoire bii ñu leen di bëgg a nettali histoire la bu yéeme lool benn xale bu góor bu tudd Souleymane moom moo nettali woon histoire bi mu ne dafa amoon seen soxna soo xam ne dafa bokkoon ci njaboot gu woomle maanaam famille bu bari alal lool mu nekkoon nag kenn ci ndeyam waaye itam kenn ci baayam waaye itam kenn ci borom këram maanaam ñaari waajuram moom rek la ñu amoon ci doom waaye moo borom këram itam amuñu woon ak njaboot borom këram ak ñaari waajuram yi nag nekk nañ ñu bari alal lool borom këram bi doon na yëngu ci wàllu suuf maanaam jënd ak di jaay ay terrain moom soxna si nag doon na jàppale borom këram ci liggéey boobu nga xam ne moom la doon def ginnaaw ba jotee ab diiru nag baayu ndaw si daal di génn àdduna ginnaaw ba mu génnee àdduna ba ci ab diir bu xaw a yàgg yaay ji tam daal di génn àdduna ginnaaw bi ñaari waajuram yooyu génnee àdduna nag moom ndaw si moo doon seen alal yooyu waaye soxna si nag moom ak borom këram amuñu woon ak njaboot ginnaaw bañ ci tegee ab diir bu xaw a yàgg nag borom këram daal di génn àdduna mu nekkoon lu yéeme moom soxna si nag am nag jaaxle lool ndax fi mu ne deseetul kenn alal ji itam bari na ci moom lool ndax borom këram bi mu génnee àdduna moom moo doon alalam jooju léegi nag mu ne ni muy def mooy comme am na lu mu xam ci wàllu suuf maanaam am na expérience ci wàllu suuf kon day jël li ëpp ci alal ji mu jëndee ko suuf maanaam jëndee ko ay terrain jël leen li nag denc ngir li muy dundee ak itam li muy dimbalee néew di doole yi rawatina ay dëkkandoom muy def nag su demee ba nga xam ni lim dencoon mi ngi bëgg a jeex mu jaay benn terrain ngir remplir li nga xam ni moom la yoroon daan na dimbali nag néew di doole yu bari rawatina ñi nga xam ne ñooy ay dëkkandoom itam nekkoon nañ ñu ko fonk lool waaye di ko dimbali ci lu bari ku ci mel ni Souleymane mi nga xam ni mu nettali histoire bi amoon na benn jaaykat fruit bu newoon ci boppu koñ bi jaaykat fruit boobu nag daan na dimbali soxna si ci yu bari ay soxla yu bari yu soxna si daan am jaaykat fruit boobu daan na ko doxal soxna si nag fi mu ne tàmbali naa jëm mag benn bis nag mu toog xalaat ne man kat fi mu ne sama alal ju bari ji te awma kenn koo xam ni jàpp naa ni su ma fi jógee dina ko mën a doon ci noonu mu toogee di xalaat nag ci la ko xelam jox ngir mu dem ci benn orphelinat ci noonu la dem ci benn orphelinat mu gis fa benn xale bu jigéen mu daal di koy adopté comme doomam doomoo na xale bu jigéen boobu di ko toppatoo di ko defal lépp li nga xam ni moom la yaay war a defal doomam ak donte yóbbu ko këram nag xale bi dëgëragul te moom mag la am na yu war ci moom yoo xam ni du ko man waaye daal mu ngi koy toppatoo bu baax ca biir orphelinat ba ginnaaw bi loolu jàllee nag mu am benn bis jaakër furi boobu nga xam ni lu ci bari lu maire bi di soxla moom dina ko doxal mu am lu ko maire bi yónni woon mu ñëw fekk ko këram daal di koy jox maire bi nag daal di am mbégte ci moom lool ne ko yow daal faw tey jii ma teral la da ngay toog donte benn kaas kafe la sax ma defal ko sama loxo jox la ko ngir wan la mbégte mu yaatu bi nga xam ne am naa ko ci yow daal di ko toogal xaar ma bi soxna si duggee ci waañ bi ngir defar kafe gi jaaykat bi moom mi ngi toog di ko xaar ci noonu moom jaaykat bi seytaane daal di koy dikkal ma ne ko jaxal si xelam ne ko yow lii occasion la bu rëy boo xam ne da nga ci war a profité jaari ci tekki ba faw moom jaaykat bi seytaane jaxase na xelam àndutul ak sagoom ci noonu la daal di jóg dugg ci waañ bi fekk maire bi mi ngi taxaw moom mi ngi defar kafe gi maire bi nag boobu mi ngi takkoon benn caq or ci noonu la ko jaaykat bi bett daal di jàpp ci baat bi xoj ko ci noonu la ko xoj ba mu seddu guy ci ay loxoom boobu nag fekkul woon ci moom alal ju bari waaye la mu jot a fekk ci moom jël na ko ak caq or boobu daal di dem kon jaaykat bi ray na soxna si daal di génn daw ci suba sa dëkkandoo yi gisuñu soxna si te bis bu ne daan nañ ko gis ñu ne lu xew mbaa jàmm te ñoo dem këram seeti ko ba xam dara da koo dal wala déet ci noonu la ñu dem këram bi ñu ñëwee ñu ngi fekk mu faatu ni ñu ko gisee mu faatu nag jaaxal na leen ba tax na ñu daal di woowi yoon bi mu ñëwee def liggéeyam ginnaaw bi ñu ubbi enquête bi ba enquête bi mujj téeree ci jaaykat boobu ñoo xam ne kii moo ko rey moom itam mu nangu ni moom moo rey waaye itam taxul mu bàyyi dafa dem lijjanti benn avocat koo xam ni daal xaalis dong moo ko ñor laneen ñoru ko ci noonu la avocat boobu lijjanti ba am wenn kayit wuy wane ni jaaykat bi xelam neexul maanaam bi mu def jëf ji àndut ak sagoom kon daal kii yoon waru koo topp ci dara nga xam ne ci kayit woowu avocatam bi joxe ci la àttekat yi sukkandiku ba tax ñu bàyyi jaaykat bi mu dem ginnaaw bi loolu jàllee nag ba ñu teg ci ay at yu xaw bari ba nga xam ne nit ñi tàmbali nañoo fàtte loolu xale bu jigéen bi nga xam ni moom la soxna si dooma woon ca orphelinat ba xale boobu nag màgg na moo ñëw nag daal di yëkkatiwaat dossier bi bee salaat ko teg ko ci taabal ji daal di wax ne nag kii nga xam ni moo rey te ñu ne wérul bu dee dëgg la dafa dof kon niñ ko war a yóbbu ca bërëb ba nga xam ni fa la ñu wérul nekk ndax buñ ko bàyyee ci biir nit ñi mën naa defaat lu mel ni la mu defoon ci noonu ñu daal di jël jaaykat bi daal di koy yóbbu moom nag mbir mi bett na ko lool ndax jàppoon na ni loolu moom féete na boor ba kenn dootu ci waxaat ci noonu lañ ko yóbboo ca bërëb ba nga xam ni fa la ñuy fajee ñi amee wéradi xel maanaam bërëb ba nga xam ni fa la ñuy fajee dof ya ba ñu ko fa yóbboo nag lu yéeme daal di xew ndax dof yi bi ñu ko gisee dañoo ñëw ci moom daal di koy wër
daal di koy laaj ne yow lan mooy sa mbir, lan moo la fi andi. waa ji ne tekk ba mu yàgg mu ne leen man daal damaa rey nit bañ ay daan yu métti yu ma ci fekk, bañ a dugg kaso moo tax ma wax ne damaa dof, loolu moo waral ñu andi ma fii. dafa ne ko yow da ngaa rey nit te tey ko. mu ni waaw damaa rey nit. ñu ni ko kon yow dañ laa war a àtte. ñoom dof yi ñu dajaloo daal di def lu mel ne xeetu tribunal daal ni kii dafa rey nit te tey ko, ab àtteem kon dafa war a nekk ñu rey ko comme ni mu reyee. ñoom ñëpp ñu ni waaw dañ ko war a rey comme ni mu reyee. ñëpp ñu ànd ci loolu. ñu daal ne waa ji yow àtte nañ la ba noppi, sab àtte mooy dañ lay rey comme ni nga reyee. ci noonu ñu daal di jël seen yére yi daal di koy taqale, takk ko ba mu dëgër. ñu daal di jël benn côté bi takk ci kaw, jël benn côté bi raccatal ko, daal di jàpp waa ji daal di koy takk ci kaw. noonu la ñu reyee waa jooju. waa ji nag doon na yuuxu waaye kenn wàllu siwu ko. bi ñu ko reyee ba noppi nag ginnaaw bi ki nga xam ne moo leen di andil ñam ba mu ñëwee gis kooku ñu rey ko. mu ne leen yéen kan moo rey kii? ñu ni ko ñun ñoo ko rey ndax moom daa rey nit te tey ko, loolu moo ko andi fii. ñun nag àtte nañ ko sunu àtte bopp ba rey nañ ko, mu ngi noonu rey nañ ko. ki nga xam ne woon andi ñam wi daal dem gis gardien yi ni leen yéen est-ce que xam ngeen ni dof yi am na ku ñu rey fii? ne leen bi jëf ji di xew yéen fan ngeen ne woon? ñu ni ko ah ñun de sànq dégg nañ fi ay yuuxu yu metti, waaye dañoo jàpp ni yuuxu yu fi tàmb di am rek la, ndax léeg-léeg dañuy yuux ay yuux yu metti di waxtu def lu ne nga ñëw fekk du dara. ñun nag dañoo jàppoon ni comme yuux yu fi tàmb di am rek la. kon njaaykatu furi boobu rayoon soxna soosu ngir poñatum àjjuna mu ñàkk solo mi ba noppi bëggoon a defi tappaleem ba génn ci, naka yoon wi mu doon jaar ngir bëgg a mucc ci daan yi, naka yoon woowu ci la ko daan bi doon xaar ci anam bu gën a metti. kon mbokk yi histoire bi liñ ci mën a jàngee lu bari la, waaye dañ ci jël lenn rek moo ñu xam ni bur yàlla àndul ak kuy tooñ. nit dina def bàkkaar bu rëy, ci misaal nit dina def bàkkaar bu rëy ci atum 2021 mu dem ba atum 2035 mu gis mettit wu tara wu dal ci kawam, fekk daan bi ko waroon a dal ci bàkkaar bi mu defoon ci atum 2021 mu bàyyi ba ci at moomu, ndax lu ci nekk rek dafa am waxtu. kon mbokk yi nañuy rafetal sunuy jëf, ndax àdduna bi dara jëru fi jëf-jëf ju ñaaw. ku dut xalaat ëllëg nag lu ko neex def, waaye def la la neex dajeek la la neex mënuta am nanu ko xam. ku bëggum koom day nangoo liggéey, ku bëgg texeek ëllëg day nangoo jaamu yàlla. li nga bëgg dagg ci sonn ngir man ko am, ndax ku sonnul ngir li mu bëgg warul jooy benn yoon ngir li mu ñàkk. koo gis ci àdduna mu ne ci leneen lu dul jaamu yàlla ak liggéey newul ci dara nanu ko xam, ndax àdduna bi dara jëru fi jëf-jëf ju ñaaw. ku dut xalaat ëllëg nag lu ko neex def, waaye def la la neex dajeek la la neex mënuta am nanu ko xam. ku bëggum koom day nangoo liggéey, ku bëgg texeek ëllëg day nangoo jaamu yàlla. li nga bëgg dagg ci sonn ngir man ko am, ndax ku sonnul ngir li mu bëgg warul jooy benn yoon ngir li mu ñàkk. koo gis ci àdduna mu ne ci leneen lu dul jaamu yàlla ak liggéey newul ci dara nanu ko xam. kon mbokk yi ñoo ngi leen di jox dig daje ci beneen histoire. jaa ngeen jëf.